Puerta. Bueno, réole. Ak yooyu. Li ngay jaay dam koy maye. Man de dam koy def. Affiche Inde dawal kaboy. Man de dam koy def. Waaw yooyu yëpp dam koy sañ sa duma ko yëgal sama yaram. Yooyu dam koy def. Sama xoolee xam ne dara safuma. Ak yooyu yëpp dam koy def. Xulawuma xeexuma. Même yooyu dam koy def. Bu ma tëlee nga ni voilà ma ne. Yooyu yëpp dam koy def. Ak ma bandi man ci xale. Yooyu yëpp dam koy def. Nga ni dama leer. Pourtant dama ko weefal. Defe laaj si nank nii comme ku si bëggul dara. Ragaluma kenn ku dul yàlla mi ma sàkk. Fi kuy dox si lëndëm may soxla lamp yi tàkk. Taluma toj man damay tabax. Gis nga ni ma kuulee. Gëm ko mën ba xam ko moo tax nu neex laa koy defee. Bu sa gàddu wàcc tey nga raag ba dugg pale. Naa la teel a fay di lakk ci biir pompier. Sama der mënoo ko yàq li nan ko tàkk téere. Der wër di xiin man dëkke taw ba buum yi bàyyi dóore. Li ñuy def du benn gis nga dem ci boole pànk. Foo gis samay tof ci suuf kër yi laal ko ndànk. Xamee si su maan yi di leen bégee. Yaa sax dam koy def. Yëgal foot di leen jege. Loolu dam koy def. Mais dum leen baal yàlla tere. Ak yooyu may zéro ku ma xamul di ma jugé. Surtout yooyu sama saaga dam lay baal. Samay ñor di bani ma ñëw tegal la bay faal. Ak yeneen dam koy def. Yooyu dam koy def. Yooyu ak yeneen sax. Maa nigga yamul mel ko man. Dangay jéeman dam ko man. Amoo xaalis amoy pexe foo ma songe maa lay mën. Dama liquide su may wax sa xol day tooy même sum lay nax. Nooru mystique bi yee bëri ba fay gi naan dafa rax. Boyo wéro wéro. Rang bu ñor ci brand benn ak bu ñuy kolo kolo. Ñi dañ bëri defoo ku may tëkkal la ñoom xamoo. À part sa gel lu may doyee ku may teg loxo. Fa nga talu romb naa fa. Fa nga jëm jóge naa fa. Maa leen gën réew sama sound dina nice doo ci dégg saaga. Te lum jar ma jënd ko. Ñun lum jar ñu jënd ko. Lum jar ñu jënd ko. Tapatuñu loolu. Dëgg du neex. Sama yaram day xesen seen bigi damay neex. Kan warul ragal wéer yéen ñëpp nga mën kese. Fu mu leen fekk jomal leen comme gel bu faram fase. Saaga man lay mara baal respecté naa sama yaay. Kon kenn si yéen duma xam su doon ay wax damay rey. Ñoo bokk li ñuy def mais dam si boole sañ-sañ. Bàyyi naa dugal stati damay sonn ak please sen sen. Dëgg la mën naa cool.